salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoo duñu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ñu ñëwaat tey am mbég mu rëy fas yéene la indi leen beneen émission si li nga xam ne si la ñu nekkoon maanaam ay jukki si linjil ñu nekkoon si téereb linjil boo xam ne moom lañ tuddee jëf yi ndaw yi Insa yi te tolloon si saar fukk ak ñett kon jukki tey bi nii la tëddoo mu ne amoon na ci mbooleem ñi gëm ñi nekk dëkku Antiyos ay yonent ak ay jàngalekat maanaam Barnabas Simeon ku ñuy dàkkantale ñuul Lucius mi dëkk Sirène Manayen mi yarandoo ak Hérode boroom diwaan ba ak Sol am bés nag bi ñuy jaamu borom bi ak di woor xel mu sell mi ni leen beral leen ma Barnabas ak Sool ngir liggéey bi ma leen wooye bi ñu ko déggee ñu daldi woor ak ñaan teg leen ay loxo ba noppi bàyyi leen ñu dem noonu xel mu sell mi yónni leen ñu dem nag ci dëkku Selusi dugg fa gaal jëm ci dun bu ñuy wax Sipaar bi ñu teeree sa dëkku Salamin nag ñu yëgle fa kàdduk yàlla sa jàngub yawut ya ku tudd Yowaana ànd ak ñoom di leen jàppale ci liggéey bi noonu ñu jaar ci dun bépp ba egg dëkku Pafos foofa ñu gis luxuskat bu tudd Bar Yesus di yawut bu mbubboo turu yonent bokk ci gàngooru boroom réew ma tudd Sergius Poulos di nit ku neex xel moom nag mu woolu Barnabas ak Sool ngir bëgg dégg kàddug yàlla waaye Ilimas boroom xam-xam bu ñuul bi ndaxte loolu la turam di tekki di leen dogale ngir bañ boroom réew ma gëm ci kaw loolu Sool mi tudd it Pool daldi fees ak xel mu sell mi mu xool ko jàkk ne ko yow mi fees ak fen ak lu bon di doomu Iblis tey noonu lépp lu jub ndax doo bàyyee dëngal yoon wu jub bi yoonu borom bi léegi xolub borom bi dina la laal dina dal sa kaw te dinga gumba ba dootuloo gis jant bi ab diir ca saasa nag ay bëtam muuru mu daldi tàbbi ci lëndëm muy làmbaatu di wut ku ko wommat ba boroom réew ma gisee li xew nag mu daldi gëm di yéemu ci yoonu borom bi naka noonu Pool ak ñi mu àndal jóge Pafos jaar ci géej jëm dëkku Pers ci réewu Pamfili Yowaana nag tàggoo ak ñoom dellu Yerusalem waaye ñoom ñu jóge Pers aw sa yoon wa ba ñëw dëkku Antiyos ci diwaanu Pisidi bésub noflaay ba nag ñu dugg sa jàngu ba toog bi ñu jàngee yoonu Muusa ak yonent ya njiiti jàngu ba yónnee sa ñoom ne leen mbokk yi mu ngeen amee lu ngeen di dénk mbooloo mi wax leen ko noonu Pool jóg tàllal loxoom ne leen yéen mbokki Israël ak yéen ñi ragal yàlla déglu leen yàllay bànni Israël tànn sunuy maam di yokk xeetu wa
bi ñuy génnee Misra ba noppi mu génne leen fa ak kàttanu loxoom diirub 40 at ñu di leen muñal ca màndiŋ ma. gannaaw loolu fàggal na juróom-ñaari xeet ci réew mi, ci réewum Kanaan, ba sunuy maam doon réew ma. loolu lépp xew na ci diirub 400 at ak juróom fukk. gannaaw loolu mu jox leen ay njiit ba ci yonent yàlla Samuel. booba ñuy ñaan buur te yàlla jox leen Sool doomu Kiis ci giiru Benyamin muy seen buur diirub 40 at. gannaaw ga mu jële ko fa dellu defal leen buur bu tudd Daawuda. mu seddee ko nii: gis naa Daawuda doomu Isaayi ji ku ma neex ci sama xol. mu teg ne te dina def lépp luy sama coobare. noonu ci askan yàlla indil na bànni Israël musalkat bi Yeesu ci ni mu ko diggee woon. laata muy ñëw nag Yaxya daan na waare ne bànni Israël gépp ñu tuub seeni bàkkaar te mu sóob leen ci ndox. te ba Yaxya jeexal sasam mu ne fu ngeen may teg, duma ki war a ñëw, waaye am na kuy ñëw sama gannaaw koo xam ne ki yeyoowuma tekki ay dàllam. bokk yi, yéen askanu Ibrahima ak yéen ñi ragal yàlla, kàddug mucc gi ci ñun la wàcc. waa Yerusalem ak seeni kilifa xàmmewuñu woon Yeesu te xamuñu woon waxu yonent yi ñuy jàngale bésub noflaay bu nekk. teewul ñu amal waxu yonent yi ci li ñu àtte Yeesu ba daan ko. yoon dabu ko fenn moona ñaan nañu Pilaat mu reylu ko. noonu ñu def lépp lu yonent yi bindoon ci mbiram. ba noppi ñu wàcce ko ca bant ba tàbbal ko ci bàmmeel. waaye yàlla dekkal na ko te diirub ay fan yu bare feeñu na ñi àndoon ak moom. jóge diwaanu Galile dem Yerusalem léegi nag ñooy ay seedeem ci wetu xeet wi, te ñu ngi leen di xamal xibaaru jàmm bi ne leen li yàlla digoon sunuy maam def na ko ngir ñun seeni sët, ci li mu dekkal Yeesu. moom lañu bindoon ci ñaareelu saaru Saboor ne: yaa di sama doom, maa di sa baay tey. te it li ko yàlla defal ba mu bañ a jaar ci dee te suuf du ko lekk mukk, moom la yàlla wax ne: dinaa la may barke yu sell te wóor yi ma digoon Daawuda. moo tax mu waxaat feneen ne: doo bàyyi sa waaju sell mu yàqu. ndax bi Daawuda dee coobare yàlla ci jamonoom mu faatu, ñu suul ko, mu fekki ay maamam suuf lekk ko. waaye ki yàlla dekkal yaramam seeyul. kon nag mbokk yi,
na ngeen xam ne si moom Yeesu ñu ngi leen di yëgal mbaalu bàkkaar yi te fépp fu yoonu Muusaa tële woon àtte nit ni ku jub fala Yeesu di àtte ni ku jub képp ku ko gëm. wattu leena nag ba li yonent yi bindoon bañ leena dal si li ñu ne yéen ñiy xeebaate gis leen li ngeen yéemu ba far ndaxte dinaa def si yéen jamonoy jëf joo xam ne su ngeen ko déggee sax du ngeen ko gëm. bi ñuy génn nag sa jàngu ba yawut ya ñaan leen ñu bamtu wax ja sa bésub noflaay ba ca tegu te bi mbooloo ma tasee ay yawut yu bare ak ñi tuuboon ci yoonu yawut ya te ragal yàlla topp ci Pool ak Barnabaas ñuy diisoo ak ñoom di leen xiir ñu wàkkirlu ci yiwu yàlla. noonu bésub noflaay ba ca tegu daanaka waa dëkk bépp daje ngir déglu kàddu yàlla waaye ba yawut ya gisee mbooloo ma ñu daldi fees ak kiñaan di weddi li Pool di wax te di ko xas. bi loolu amee Pool ak Barnabaas ne leen si lu biir yéen lañu war a jëkk yëgal kàddu yàlla waaye gannaaw gàntu ngeen ko ba àtte seen bopp ne yeewu leen dund gu dul jeex ki kon ñu ngi wàññiku si ñu dul yawut ndaxte moom la ñu borom bi sant si li mu naan samp naa la nga nekk leeru ñi dul yawut ngir nga yóbbu mucc gi mu daj cati àddina yépp. ñi dul yawut nag bi ñu déggee loolu daldi bég tey màggal kàddu borom bi te ñépp ñu jagoo dund gu dul jeex daldi gëm. noonu kàddu borom bi di law ci diwaan bépp waaye yawut ya xiir ay jigéen ñu woomle te farlu ci diine ñoom ak magi dëkk ba ñu fitnaal Pool ak Barnabaas ngir génn leen réew ma waaye Pool ak Barnabaas daldi yëlëb seen pëndu tànk ngir déggal seen weddi jëm dëkku Ikoniyum. naka taalibe yi nag ñu fees ak mbég ak xel mu sell. mbokki kon suñu jukki ci jëfi ndaw yi mu ngi noonu fukkeel ak ñett jukki bi ñu mën ci gis ne maanaam mooy jëf yi nga xamante ni moom la ndaw yi Iisaa yi tàmbali def gannaaw bi almasi bi yéegee kaw asamaan doole ak sañ-sañ gi mu leen joxoon te sas leen dogal leenu pouvoir ngir ñu dem tasaare xibaar bu baax bi ñu nekk ci waar woowu te ñu gis kàttan ak kéemaan doole gi nekkoon ci almasi bi ji leen gunge ba tax ñu amoon sañ-sañ gu bare ba niñ ko gisee ni Pool joxe ndigal ci ay kàddu waajooju ba tax na mënatul a gis mu doonu gumba. kon mbokk yi xarit soppe yi yéen ñi saxoo ñu topp suñu émission suñu yaakaar waxtaan waa ngi noonu jukki baa ngi noonu ni ngeen baaxoo di ko def ci suñu numéro yi ngeen di gis am na WhatsApp mën ngeen ñu ci yónnee ay waxtaan wala ay audio ngir ñu gën a xóotal waxtaan bi ku nekk ci yéen rek ak fa mu bëgg taxaw seetlu ñi ci des bu la neexee it ci ay commentaire mën ngeen ko def te dinañ ci indil ay tontu ak i leeral kon di leen jox dig daje ci benn émission suñu yaakaar nee na yàlla sàmm te barke leen jërë ngeen jëf.